يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi fi dajee góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay waaye kenn ku ne ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay ci dëkk boo xam ne bu barke la, dëkk boo xam ne dëkk alquran la, dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la, dëkk boo xam ne dëkk yarekat la, waaye dëkk boo xam ne dëkk wali la. ñi ñëw fii nag di mottali tànki bàyyi ak maam ya di dëkk bu ñuy tuddee Caaxo. Caaxo boo ko calculé mooy tolloog 104 moom la yàlla wàccee ci ay téere bàyyee ko ci asamaan ñëw ci jaam ñi, tolloog xaddun tolloog samadu bu amul taara, saat 60 mim 40 del 4 moo tolloog Caaxo. ñu war fee ñëw nag waxtaanee li ñu tuddee alquran sunu waajur daan ko fi firi min suratil baqara ila naas. ñu ñëw nag jéem a saf ci ay tànkam. ñu sant nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi sant samay bokk, sant sunuy dëkkandoor, sant ñi nga xam ne ñooñu sant waxtaan wi te lu ma téeméer ñu ko man ñu ngi fi. ñëwuñ fi ngir indi xam-xam bu fi nekkut, ñëwuñ fi ngir jàngale masala yi fi nekkut, waaye ay jaam dañuy mottali wante, ay jaam dañuy doyloo wante. seen doy ga nag ak seen mat ga ngeen jëfandikoo ne nañ tànn benn jaam bu xeebu mu waxtaanal ak ñun ci alquran, ñu nangu seen sàkku téef comme ni ko waajur wa nangoo ni ko sàkku woon ci moom. ñu ngi sant nag suñ dëkk bi ñu àndal lépp ñëw na. ab dëkk su fekkee imam ba ñëw na, naibu imam ba ñëw na, troisième imam ba ñëw na, quatrième imam ba ñëw na, ñeenti imam yëpp ñëw nañ. borom dëkk ba ñëw na, porte-parole ba ñëw na, soxna yi ñëw nañ, njaboot ga ñëw nañ,
taalibe yi ñëw nañ bokki dereet yi jógee fii dem Taïba ñëw nañ kon dëkk ba kenn desut Baba Gueye fees na beneen oto fees na ak sareet ak welo yi ko jiitu woon loolu nag ñun jëluñu ko waaye yéen nag ëpp ngeen ko kon wax dëgg yàlla ñu ngi sant sunu waa dëkk ñu ngi gërëm sunu waa dëkk ñu ngi ñaanal suñu waa dëkk waaye di gërëm nag mbooleem dëkk boo xam ne ñëw na fekkee ci jotaay bi moo xam nag waa Caaxoo ko indi wala waa Taïba ko indi wala jëmu joxe mu jëleen indi ñëpp ñu leen di ñaanal yàlla di leen wax marhaban wa ahlan bi qudumikum fi Caaxoo Tofiyol tey nag ñu war a waxtaanee alquran mi nga xam ne téere bu yàlla bind mooy sa seef wàccee ko ci seefu yonent yi ku ko doon jox mooy seefu malaaka yi wàccee ko ci seefu dëkk yi def ko ci seefu luxa yi mooy arab ana arabiyun wal qur'anu arabiyun wa luxatu ahlil jannati fil janna arabiyun kon maa ngi siyaare imam ak ñi mu jiite maa ngi siyaare borom dëkk ak ñi mu jiite gannaaw ba ma ñëppalee ñëpp nag ma xaasal imam Babacar Ndiaye nga xam ne nekkoon na ca daara ja am na doom tuddee ko seen daara doom ja yoroon nañ ko di ko ñaanal wér di ko ñaanal yàgg ak wilaaya di ñaanal imam Darame di ñaanal borom dëkk bi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo programme bi def ci seen itte def ci seen doole def ci seen alal ñu ngi leen di ñaanal yàlla man ngi yàlla yokk ci njiitalal Modou Mbaye ak képp ku ne ci gannaawam ñu ngi ñaanal it suñu waykat yëpp ci saahir ak ci baatin yal na yàlla fay leen yal na yàlla kàttanal leen bi barakatil Qur'an ñu war a waxtaanee nag alquran alhamdulillahi lasi qaala fi muhkami tansilih allasi laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tansilun min hakimin amid wasalaatu wasalaamu ala sayyidil xaa'iliin wa sanadi ruwaata alxaa'il إن أردت الدنيا فعليك بالقرآن وإن أردت الآخرة فعليك بالقرآن وإن أردت العلم فعليك بالقرآن وإن أردت ما هنا فعليك بالقرآن وعلى آله وصحابته الذين آووه ونصروه وتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون وبعد فاستجابة لعصي دعوة القرآنية واقتداء بقوله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولا يشفوا للرسول إذا دعاكم لما يحييكم وقوله أيضا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين واختمنا من بآسئ الفرشة العظيمة قال الله تبارك وتعالى إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور وتلبية لدعوة الإله خمت وحولت لكتابة عاسئ الكلمات الموجسة بطلب من مدير عاسئ دائرة المسمى دائرة خيار الناس وقائدها وإمام عاسئ الخير ومأمومهم حفظهم الله ورهاهم من كل مجان فكتبت رحم قصر باهي وقلة إلى ائتلاهي فيما يتعلق بالقرآن وبعد فضله التي يقول الله تعالى إن عسى القرآن يهدي للتي هي أقوم وقوله إنا أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay kenn ku ne ñu ngi jox sa yéeguwaay ñu war a waxtaanee nag téere bu doy waar téere boo xam ne lottuloon na nit téere boo xam ne lottuloon na jinne téere boo xam ne lottuloon na malaaka téere boo xam ne lottuloon na bépp mbindeef qul in ijtama'atil insu wal jinnu alaa an ya'tuu bi misli haazal qur'aan laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din shahiira moom mooy téere boobu su ngeen lotee ci loolu bi hasbi suurin mënuñ ko bi suuratin mënuñ ko bi hadisin mënuñ ko kon tuub gëm alquran jot na waxi yàlla la kenn mënta wax li ni mel ak waa Quraysh lu ñu mën di fasaa
ak waa Quraysh ak lu ñu mën di for ci arab waxi yàlla la mënuñ koo wax ki ko indi nag mooy sallallahu alayhi wa sallam gën ci li yàlla yónni alquran moom nag ñu war a waxtaanee mu ngi wàcc fukki fan ak juróom-ñeent ci Ramadan samedi ci xaaru Hira la ko Jibril fekk ne ko Muhammad jàngal mu ne ko jànguma mu ñettu ko ba mu ñàkk mu demaat ci kër ga dimanche samedi moo doon 17 dimanche 18 mu ne ko jàngal mu ne ko jànguma mu ñettu ko ba mu ñàkk mu dem ci kër ga nag keroog ca dimanche ja wax soxna Ndey Xadija ne ko man daal fa ma nekk di wéetal yàlla daa am ku ma koy fekk naan ma jàngal mu ne ko boo nee na jàngal loo koy tontu mu ne ko dama ne ko jànguma wala du sama aada mu ne ko bu la waxatee jàngal ne ko lan lay jàng bi mu egsee ci altine ji tombé la 19 mu ne ko jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko iqara ba ci maalam yëhlam borom ruhul bayaan nee na soo seetee fukki fan la ak juróom-ñeent ci Ramadan keroog bañ koy jox iqara fukki fan la ak juróom-ñeent jàngal iqara ba ci maalam yëhlam fukki baat la ak juróom-ñeent Muhammad mañ ko doon jox bokk na ci turam hadi yu di firi njub soo ko kalkine fukk la ak juróom-ñeent boo kalkine bismillahi rahmani rahimi fukk la ak juróom-ñeent boo jàng daree fatiha di jàng ba ci ihdina fukki baat la ak juróom-ñeent ñaar gi jëkk ci alquran te di njub soo ko kalkine fukk la ak juróom-ñeent boobu ruhul bayaan nee na soo jëlee juróom-ñeent multiplier ko 6 fois da lay jox 114 moo lay jox saari quran kon dara du ci isaara nga gis ne lu mu ko njëkk wax mooy baa iqara soo ko calculé alif benn la xaaf téeméer la raam ñaar téeméer la alif benn la benn plus benn le 2 la plus 100 2 plus 200 muy 302 alquran boo koy jàng baa lañ lay njëkk a wax baa lan la ci kontu abajada ñaar looy jeexalee minal jinnati wan naasi siin bu booba 300 la alquran ñëwaat na ba si loolu lay firi ci loxo abraham muy firi mat na kon ndeke téere bi lépp ay isaara la moom alquran moom nag dafa bëri tur am na juróom fukki tur kasratul asma tadullu ala sarafil musamma waa balaaxa dañoo wax ne tur yu bëri dafay tegtale foo rek la ñuy tudd alquran tudd na quranan tudd na muayminan tudd na majidan tudd na mubinan tudd na ruuhan xëy fi juróom fukki tur alquran am na ko yëpp di tegtale ay turam li muy tegtale mooy kon li ñuy tudd lu am solo la li muy firi mooy alquran du caaxaan ñu seet ne alquran moomu ñuy jàng ci weeru koor la wàcc du alquran rek yàlla téeméeri téere yi mu wàccee ak ñeenti téere tolloog caaxo yëpp ci weeru koor la wàcc kon weeru koor weeru ngëneel la weeru alquran ngay dégg waaye weeru bépp téere la moom alquran ak baat bi mu ngi bàyyeekoo ci xaraa jii firi jàng na yaqra'u dana jàng xiraatan wa qur'anan ala wasni qufraan wa rujhaan moom alquran bu dee ci sariya la mooy la ngay def ba am moo lay dimbale ci sa noon moo lay dimbale ci lépp luy la moom alquran taar la fa ay xaritam alquran dana yëkkati aw nit def leen xiw ñu omat xiw sax ci iw di xëytu iw di ko xëytuloo nit ñi di roy iw di daytalu seen xelaat ca malaaka yi topp seen gannaaw di leen raay di leen fupp di leen jéggalu yàlla ba lépp lu tooy lépp lu wow ba jën yi ci géej gi alquran mooy njiit ci lépp lu may alquran ci gannaaw nga nekk alquran mooy njiit ci géej gi mooy njiit ci jéeri gi alquran mooy xéwal gi gën a màgg ci xéwal yi alquran mooy dundal xol alquran mooy leeral xol alquran moo lay jëlee ci léeru lëndëm yóbbu la ci làmpi iman alquran
moo yóbbu jàmba ci manaasilul axyaar wa darajaatul xolaa fi dunya wal axira xelaat alquran rek su boobaa dañ koy lim muy ku woor ba pare di jàngale day tolloog ku naafila guddi ba pare óor bëccëg yi alquran ci la ñuy jokkee mbokk alquran ci la ñuy xamee kan mooy yàlla alquran moo lay yënkawal ak texe alquran moo lay xañ ak texe moo lay xañ texe hadi alquran mooy cosaanu bépp xam-xam bu dul moom rek bànqaas la ci moom saahiran nag wa baatinan alquran nit ki mënu ko du mooyu benn waxtu benn seconde benn place benn heure alquran ku ko attee maanu nga alquran moo lottuloo ñu def yëpp nag xataa yonent yi ñu ko jox mënuñu indi alquran li lay xamal ne alquran lottuloo na day gis benn baat firi ay firi yu utee misaal baatab li ñuy tuddee sirku baatab sirku danay firi fitna mooy lan wal fitnatu asadu min al xatli gis nga ko foofu loolu lay firi baatab sirku danay firi réer ibtiqaal fitna mooy sàkku réer baatab sirku danay firi xatlu ak yaftinakum alladina kafaroo rey yéefari rey leen seen muy tuur ak baatab sirku danay ñëw di firi ngàntulu su ma lam takun fitnatun googu masira lay firi baatab sirku danay ñëw di firi xadaa mooy in hiya ila fitnatuka déet muy ay xatte alquran baatab sirku danay ñëw di firi feebar mooy yuftanoona fi kulli aamin maratan aw maratayni baatab sirku danay ñëw di firi xibra ak waar laa tajxalnaa fitnatan bokk na ca baatabu ruu noonu naa ne léegi bokk na ci turam ruu dana firi ndigle wa ruuhu minhu mooy ndigle bu bàyyi ko ci yàlla baatab ruu dana firi ñëw di firi wahiyu yunazzilu malaayikatu bi ruuh wahiyu lay firi baatab ruuhu dana firi alquran awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa baatab ruuhu dana firi jibril fa arsalnaa ilayha ruuhanaa naka noonu sikuru moom itamit dana ñëw di ay xanam baatab sikuru dana firi wattu waskuru maa fiihi mokkal leen wattu leen li ci ne moom alquran baatab sikuru dana ñëw di firi temps ak jasaa faskuru nii tudd leen ma askurukum ma yool leen askurukum ma fay leen la tiyaabul tudd bi ak sukuru dana ñëw di firi hadis ñëw taala yusuf uskur nii xenda rabbika fàttali ma ca sa sang ba waxtaan na ne ma fa boo demee baatab sikuru dana ñëw di firi alquran wa man nahrada an sikiri fa inna lahu maysatan danka dañ doon jàng ngi noonu xamal ay milliard xamal ak loo mënti am jox gannaaw alquran sa dund ba dee gën ko waaye kuy dund ci alquran xelam day dal naka noonu baatab sikuru dana ñëw di firi saraf wa innahu la zikrun laka wa li qawmika yow Muhammad alquran tiraanga la fooraay la ñaar la ak ñu ne gëm baatab sikuru dana ñëw di firi ëyibal aazal la si ismu isaara jooju tëxir la ci waa bayaan nguur si yeskuru mooy saaga yeskuru mooy ëyibal aliatu ko seen xërëm yi yonent yàlla Ibrahima lañ doon wax sikuru dana ñëw di firi lawul mahfuus min baadi sikiri gannaaw lawul mahfuus li yëpp nag li ñuy firi mooy téere la boo xam ne lottuloo na bépp jaam téere la boo xam ne lottuloo na bépp como ak ku fasaa mënta indi lu mel ni alquran loolu doo mën a alquran di tegtale baatab quran ñëw na ci alquran 72 fois bu dee baatab quran ñëw na ci alquran 72 fois téere la boo xam ne moo gën a foor ci téere yi moo ci gën a tedd moo ci gën a dajale alquran soo ko seetee juróom-ñaari xam-xam lay détaillé yëpp nag mu ngi ci fatiha halaalun haraamun muhkamun mutasaabihun masalun xisatun masalun alquran lii lay détaillé moo tax nga dégg hadiis ne jàng leen alquran ndax daa wàcc ci juróom-ñaari araf mooy juróom-ñaari njàngin yooyu ci la alquran wàcc jëlee nañ ci soxna Ndey Aïsa radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne day jàng alquran di ku ñëw day ànd ak malaaka yi nga xam ne dañoo baax malaaka yi di ko bindal ay tiyaaboom di nekkee ci àdduna
biñ demee ba saq biñ demee yawmal qiyaam biñ demee aljanna mu ne ki nga xamee day jàng alquran di nat yëtëw mooy firi nat am na koo xam ne buy jàng alquran bu weñ dalee sax dana ko dàq ndax mukkulut day jéeka boole mu ne kii jàngee alquran noonu nag sonn ca lool day am ñaari tiyaabo Buxaari moo solo hadiis ba dana am tiyaabooy nati ak tiyaabooy fexe ba jàng yàlla jox ko jëlee nañ ci Abi Umaamata al-Baahili mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàng leen alquran dana ñëw yawmal qiyaam di aj ramu ay sahabaam hadiis boobu Muslim moo ko solo jëlee nañ ci hadiis Ibn Mas'ud mu ne ku mottali alquran bëccëg la dana jéggalul ko ci boobale bëccëg ay malaaka yoo xam ne lim ba xamuñ ko ba jant so ku ko mottali guddi daal di nag malaaka yi jéggalul la ba bët set ku mottali alquran ala ay saa yaa xam yoor wala ngoon la malaaka yi dañuy julli ci yow xataa yéen si ba ngoon aw ay saa mi ne léegi kaanat zalat alayhi malaika xataa yusna rawaatini si wa xayru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna dana am sa takoonu fita qultu ya rasulallah famal maxraj d'accord fitna dana am sa gannaaw waaye bu amee fan la ñuy jaar ba mucc sa fitna ba ya rasulallah mu ne leen kitaabullahi bu boobaa jël leen téereb yàlla bi def ko seen royteef def ko seen loi bu ngeen di attee def ko seen assemblée nationale ndax xebaaru ñu leen jiitoon mu ngi ca naka noonu solo ak ñi seen gannaaw ma ngay ca xatte bi xew seen diggante ma ngay ca ndax alquran dugg la yoo xam ne amul kaf képp koo xam ne bàyyi na ko ngir mbëru yàlla xuloo ak moom mbugal ko képp ku sàkku ak njubam ci lu dul alquran yàlla réeral la alquran mooy buum bi dëgër alquran mooy sikrul hakim alquran mooy siraatul mustaqim alquran ay kéemtaanam du jeex kama qaala shaa'iru Muhammadu Busiri wa maa tuhaddu wala tuhsaa ajaa'ibuhu wala tuzaamu ala idlaal lisaani lu dul alquran soo ko waxee mu sappi nga ne sonal nga nit ñi alquran keroog ma wàccee ba tey noo ko gën di jàngee sa xol gën a neex sa xol gën a tooy nga gën a bëgg alquran kon moom loo duy sàppi moom alquran borom xam-xam yi nee na borom xam-xam du rekk ci alquran képp koo xam ne wax na alquran dëgg la képp koo xam ne jëfee na ko ñu yoon la képp koo xam ne atte nga ko atte nga lu maandu ko war di jëm ci alquran wante nga ci yoonu njub kon kitaabullahi mooy téere bi nga xam ne amul morom alquran Abi Hurayra te dina fi tudd nee na ngeen jàngalu alquran te di ko jàngale gis nga bu ngeen nekkee ci di ko jàngal wala di ko jàngalu wala di ko jàngale du dañ moom alquran di leen nit ay xéewal di leen jox ay may ba ngeen faatu su ngeen faatoo yaa ngi mel ni koo xam ne ak mu jot nga aji mooy malaaka ya dañuy aj jëm ci sa bàmmeel comme jullit ñi ni ñuy demee di aj ci baytullahi haram ci sampu daara ci doon jàngale alquran ci ko doon jàngulu yaa ngi mel ni bët bu set yaa ngi aj Makka tahajjud mabruur laysa lahu jazaa'un illa janna man hajja asal bayta walam yarfus walam yafsuq xaraja min zunubihi ka yawmi waladatu ummu kon yàlla dana la jox loolu te boo génnee àdduna nag malaaka yi ñooy aj sa bàmmeel comme ni ngay ajee baytullahi haram te tuyaa bu yëpp jox la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng alquran benn araf min kitaabillahi yàlla dana ko jox xasana nag di xasana am saaliha duma wax ne alif laam miim harfun yooyu jëf ay xaaj waaye damay wax ne alif harfun laam harfun miim harfun xasana nag borom xam-xam yi ba ñu koy firi dañ ne gis nga buñ demee ba sa àdduna jeex ci àdduna ñu war a jël sa ruuxu dafa métti ba mel ni puso yoo xam ne da koy jàpp léegi nag su fekkee ku doon jàng alquran nga wala ku doon jàngaloo alquran nga dañ la defal xasanatu ñu ne xasanatu mooy bu ñuy jël sa ruuxu doo ko yëg doo yëgit nag ne mbugalam bàmmeel am na doo tiit fii doo tiit yawmal qiyaam am na ñu ne mooy xasana ñu ne déedéet xasanatu mooy suñ demee ba yawmal qiyaam ba nga xam ne tale nañ suuf si daal di fat bi asamaan si suuf jëri nañ ko asamaan taal nañ ko
ñëpp taxaw ci siraat nit dana ñaq ba ñaq wa muur ko kii ñaq ba ñaq waxal ci loosam kii amoon 3 weer ëmboon jigéen daal di am doom xarit di daw xaritam yow mi doon jàng alquran sa xel day dal da ngay fiix laa yahzunhumul fazaa'ul akbar ñu ne loolu mooy benn asanatu ci mu fas la ñu ko doon firi ak ñu ne déedéet mooy nga dem daal faatu mu amat ramu la amul isaab amul jaafi amul kalkin loolu mooy asanatu li bëri daal lañ ci wax moom ñu mooy asanatu Ay, ay, kataw.